mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على أشرف المرسلين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bi ñu sante sunu borom bi subhaanahu wa taala julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo ngi leen nuyu nuyub jullit ak mbokkam jullitam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi xalifatul aam li tariqatul muridiyya Cheikh Mahamadul Muntaxa ibnu Mahamadul Bachir di ko ñaanal sunu borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci gannaawam di nuyu it di ziare kilifa kër gi muy Cheikh Abdou Samad Dramé di ko nuyu di ko ziar moom itam bu baax di jiital ci nuyu bi it moom itam kilifam di Cheikh Mamadou Fadal Dramé gannaaw kàddu yi sant yi nag di xamle rek dara ci jaar-jaaru daara ji nag muy ziar boo xam ne dong yi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji ba génn ñoo koy amal di ko def sax at nag di ci fàttaliku jàmbaar ji muy soxna Jaaratu Mariama Boussa ñu koy def muy bisub sant soxna Jaara fii ci daara ji waaye nag dong yi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji ba génn ñoo koy def gannaaw siyaar boobu nag nekkut siyaar boo xam day ñëw rek siyaar mais day amaale ay bataaxel yu am solo yoo xam ne xañ ñi suñ mbokki soxna yi buñ ñëwee sax ñoom danañ ci gën a leeral waaye daara ji it doon daara joo xam ne it am njàngale akub yar moo ko sanc ba léegi ba yàlla dogale it Cheikh Mamadou Fadal Dramé sanc ko ba nim ci yebalee rakkam ji di Cheikh Abdou Samad Dramé mu ñëw fi boobu ba léegi nag Cheikh Abdou Samad moom itam di ci dox bu am solo ba ndax daara ji mi ngi sampee 2004 jàpp 2005 boobu ak léegi nag ñi fi mokkalee ci alxuraan ñi ngi toll ci 72 personnes muy juróom-ñaar fukk ak ñaar 61 yi juróom-benn fukk ak juróom-benn yëpp nekk ay góor fukk ak benn yëpp nekk ay jigéen ñoo jot a mokkalee fii ci daara alxuraan am na nag sax ñu jot a bind kaamil am na it ñu fi jot a génne it dama nekkaat ci yeneen barab di fa jàngal alxuraan amaan na it ñoo xam ne it samp nañ seen daara bopp jamono bi loolu yëpp nag doon doy ak sant yàlla ba tey jii nag ñu 2024 bi ñu nekk di ci sant soxna Jaara Mariama Boussa doon bis bu am solo daal bis la boo xam ne donc yi nga xam ne ñoo fi jaaroon ñooy feeñal seen cofeel sëriñ bi ak sëriñ bi coono bi mu sonnoon ci ñoom rek moo waral maanaam ñuy ñëw di kii tey nag di yàlla ku gis mbir mi ni ñoo xam ne mbokki dong yi ñi ci ëpp teew nañ ñi teewul it di yàlla fu ñu nekk it ñoo ngi wooteeg di feeñal seen cofeel ci bés bi loolu rek moo nekkoon kii bés bi xam naa ne dañ ci guddal noonu mais daal daara ji daan nañ xam ne ku mokkal alxuraan am nañu fi mokkal alxuraan it ñu teg leen ci programme bañ mën a egg université am na ci ñoo xam ne dañuy mokkal alxuraan ñu teg leen ci programme boo xam ne 4 ans bu ñu ko jàngee bu leen yàlla defalee sutura mënees nañ ci amee bac te bac état lay doon lépp nag ci ay daara yoo xam ne dañoo jokkaloog daara ji ci la ñuy buñ mokkalee alxuraan bare ci la ñuy jokkaloo dem ba egg fi ñu bëgg a egg soxna yooyu sax ñoo war a def ay dénkaan yu am solo ci guddi gi incha allah nem soob na yàlla doon bés boo xam ne daal bés la boo xam ne daal du bésu lekk ak naan rek mais bés la boo xam ne nit ki danañ berndeel jëmmam mais danañ berndeel ak ruuxam ci yàlla doon bés bu am solo loolu moo nekkoon kàddu yi ñoo ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp di baal ñëpp àq di ñaan sunu borom bi nangoo ñu luñ ci def lépp barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbooloo mi te di leen ziar bu baax di am contentement tey ci suñ bis bi di sant soxna Jaara Bousso di ko ànd ak mbooloo mi nag góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn ñoo ngi sant ñëpp di ziar ñëpp rawatina waa koñ bi nga xam ne démb ba tey ñu ngi ñuy jàppale ci liggéey bi chaque année ñoo koy bokk ak ñoom ñu am ci taxawaay bu rafet ñu di leen sant bu baax a baax te di leen gërëm soxna Maguette mii nga xam ne day bàyyi yitteem yëpp ñëw jàpp ci bis bi taxaw ci bis bi ak ay mbooloom ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jiital ci nuyoo bi nag Sëñ Abdou Samad Dramé mi nga xam ne moo waral bis bi moom di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér yàlla taxawu ko te taxawu njaboot gi ba yéene ji mu am ci ñoom yàlla def ci lu kawe seen njot suba ba léegi gone yi ñu ngi wàccee ay kaamil di def ay istixfaar macha allah wax dëgg yàlla
bis bi daal am nañ ci mbégte lool am nañ ci mbégte lool ñoo ngi ñaan nag chaque année ñu am ci lu gën a kawe suñ jort rek ci barke Seexul Xaddim ñoo ngi ñaanal mbooloo mi nag ak waa koñ bi rawatina waa koñ bi ndax seen taxawaay ndax la kenn mën mbooloo ko dàq dañoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw jàppale ñu ci bis bi ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag ci taxawaay bi soxna Maguette mi moom mooy Baye Fall bi yaay Fall bi ci kër gi moom mënuñu koo fay moom ndax dañ koy bàyyi ak suñu borom rek tabaaraka wa taala mu fayal ñu ko. waa bis bi de xam naa biñ koy commencé moom mën naa ne libaru café rek lañ ko commencé woon doon sant soxna Jaara yàlla dogal mu dem ba egsi fii sëñ Abdou Samane nag wax dëgg yàlla xam naa moo ko jiite daal waaye ñu topp ci ginnaawam rek lu mu nekk ñu nekk ci ba tey yàlla may ñu ci lii dañuy ñaan mu gën koo yokk nag barke Seexul Xadim loolu daal la ñuy ñaan bu baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen ziar suñu Cheikh Abdou Samad Dramé di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. waaw man nag ci daara ji laa doon jàngee ba mokkal alxuraan ñu yar bu baax jàngal ñu xam-xam génnee ñu dem jàngale ji suñu sama nekk nit koo xam ne ku woyof ku baax ku bëgg nit ñi jàppale ñu ci lu bari ba léegi nii fi may waxee ak yow. waaw chaque jour mu ñu gën a jëmalee ci lu baax ñu koy sant di ci gërëm ndax defal nañu loo xam ne suñuy waajur defaluñu ko wax dëgg yàlla boobu ba léegi ñu ngi jàppale ci lu bari. Cheikh Abdou Samad Dramé defal nañu loo xam ne suñuy waajur mënuñu ko ci ñun ba tax na ñu koy sant di ko gërëm di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. bi nga xam ne mooy bisu sant soxna Jaar nga xam ne chaque année dañ koy def chaque année ñu ngi fiy teew di gis nañ ci loo xam ne chaque année day gën di yokku ñi ñaan sunu borom defal ñu loo xam ne lu kawe suñu njortu la di ñaanal ñi nga xam ne chaque année dañ fiy teew ñi ñaanal sunu borom yàggal leen fi lool ñu teew ko ay déwén ci bàkki alquran. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.